أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جينا بن سانتا يالا جولي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ديال سوار نان سي ايميسيون ليپ نييب لو نيك كو نانغي سي ديكو ديفاندوك اك اجانغوني تون واي سليمان سيدا عيسى جي دونكو فات بن يون ديكو امال في توبا تي في التيني تالات الاربا الخميس بو نينتي وقتو جوتاي جاب جوروم وقتو كون ني ديكو اندندوك سونو تيكنيسيان سونو خالي ييغا خامي ньо نيك بير كيرغي تي تيكنيك كيغا خامي موي بابو كير جوب واي ايدنغير دونكو فات بن يون عثمان كيغا خامي شيخو مامي تام تبارك الله اك نيم باب شيخ بي خالي ييب تبارك الله نيك سي بير كيرغي كون ني ري دي زيار waye nak ni ñu def tambalé ko def ziar kilifa diiné waye di ziar kilifa aadé di jité ci ñëw ba sëñ Sidi Makhtar Mbacké diko ñaan fonu guddu and ak wër di ñaan li nga liggé bi nga xamni mom lay liggé Sëñ Touba yalla nako yenn bi tim tam baña yegg ci kawam té ñu andando suñu jëwriñ Mamadou Mbacké fay bu jël ciabi ji jébal ko ki nga xamni mo sëñ Sidi Makhtar Mbacké ak Alhaji Ali ñaan ñom tabarakallah ñom ñi nga xamni dañu nekk ci ñom dar ko nak sa ci mu rek te luñ ko rek ak ki nga xam moy Alhaji Cheikh Samba ak ñom Cheikh Sila Baye Fall kon li ñuy def rek moy ziar ñi nga xamni moy kilifa diiné yi di jital ci nuyo bi seigne sidi makhtar waye seigne cheikh dembou fall khalifa general de baye fall ñi ngi koy ziar diko ñaanal fanu guddu and ak wër non lañu ziaré nga xamni tabarakallah moy njabot seigne mansour si borom daara ji diko ñaanal jam kep khalifa general nek ñi ngi lay fekk jox la loxo ni la jabut di la ziar di la ñaanal jam di sakku ci yeen ñaan kon ñi ñuy andoo def di ziar yi nga xam dañ nekk ci bërb moy tawati waye di ziar yi nga xam dañ nekk ci bërb yarukaay di ziar yi nga xam ni mu ñoy way dawlu ci bi suuf di ñaan yalla nga xam ni moy borom jam yalla ne atti yermane yalla yobule ci aljana fi dawsi kep ko xam ni febar nga ñi ngi lay ñaan yalla nga delu wat ci sago ci barke sayyidina muhammad sallallahu ta'ala wa sallam jita ci lool nak ñi ci ziar suñu aja daaro gey mom tam nekk fofu ci face de lool ak kep ko xam ni yangi bok ci njabot elage rawane ngom ñi koy ñaanal jam ak kep ko xamni wa jaw ci meet ñi lay ñaanal jam tay nak adja ngone xam nga am gar fa tabarakallah ma sha Allah tay nak jigen casamance tew kon casamance bu tewé dik fi ci touba tv di télé bi nga xam moy lekkal askan di télé bi nga xam ñepp ci bok muy télé bi lepp ñepp lu ne ku ne ci biir kon bu casamance jam ja buñ ko ca bëggé tay bu dik di ci waxtaan jigen ñoo fekk fi ci émission bi nga xam ni moy lepp ñepp fekk fa adja ngone ci ak soxna soore yañ bëgg fallu kon li ni def rek am mbekti ci and gi ñu and ak ñom di len dalal di dal nak suñu xarit waye suñu soppé ki nga xam moy madame sine ñukoy wax adja abi koli ak sama xarit adja lalla mom tam jaata ñom tam ñukoy dalal adja ngone ñi lay ñaanal jamm diko ñaan sa njabot di ñaanal sama yaay fat njaay yalla may ko fanu guddu and wër ak suñu yaay madlen jaay ñepp ak bëpp yaay fu mu nekk ni ni def rek adja ngone moy jox la kaddu gi nga nuyo te tambal ci li nga xam moy liggéey ndax nak wolof njaay dañuy kuy teug ku ne sa dekk dafa teug ndax jam rek lañu wote fi ci télé bi ku am problème wala jafé jafé bu am ñu duggal suñu loxo kon bu luy melni amé te ñu bok Sénégal nak adja ngone tay warna mëna neex na ko tabarakallah mo jox la kaddu gi adja ngone jërëjëf adja sodo a'uzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum mbokk julit yi ak mbokk talibé yi ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tour ak sa sant di leen jaajëfal suñu nuyo nak ñi ci jita suñu khalif général serigne sidi makhtar diko ñaanal fanu guddu ak wër gi yaram non lañ koy ñaanalé serigne cheikh dembou fall nan leen rek na cheikh ahmadou bamba khadim rasoul andé won ak mam cheikh ibrahima fall yalla nañ leen ko suñu borom defal ci katu bu yaar di ñaanal bu baax sa papa serigne bass bara nek fele ci gidjo way di ñaanal bu baax serigne murtakha mbacke ak rakam serigne bass abdou khadir liggey bele ñu sumbu ci mazalik ñu tambalé ko ci bismillahir rahmanir rahim agale ko ci alhamdullilah rabbil alamin and ko suñu jëwriñ elage mbacke yu fay adja sodo comme niñ ko waxe rek dañu am ay gantay tubar fakal te bëgg temps bi yépp rek ñu daal di koy utiliser ci ñoom ba tax na nuyo bi dama koy gàttal waaye nag du tee rek ma nuyu la bu baax jaajëfal la daal di nuyu bu baax nag madame sine abi koli maa ngi lay nuyu bu baax di la dalal fii ci touba tv lalla diata maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax di suñuy mbokki julit yoo xamante ne si nee nañ la julit bu jaaxlee rek ci mbokki julitam lay jëm ba tax na ñu ngi leen di dalal jàmm fii ci la télévision et ki nu rassemble jërëjëf adja ngone xanaa li ñuy def mooy jox madame koli madame sine abi koli mu nuyoo moom itam fa tabarakallah di ko wax dala jàmm fii ci touba tv yaakaar ñoom te yaakaar wax dëgg yàlla ak bu ba léegi ñëw nag ci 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 ci
ci jogin woowu nag yàgg na loolu
amna ben impact bo xamni négatif ci développement wu région bi sax ndax jamm ci la nit mëna yëngu di li jënt ay gantax wala bok di liggéey ñu jëmele dundinam kanam donc bu fekkonté ni dem na ba nga xamni lolu soxé na day tax développement bi day am frein légui bobu ba légui nak ay djégo yu bari dem na ba ci bir nit ñi am ci ay djégo yu bari pour waxtaan nu tax jaama ji delu ci wat ndax tax nañu bari dawé dëkk ba dugg Guinée Bissau ñen ñi daw dugg Gambie légui nak comme dëkk yoy yëpp dañu nekk dëkk yo xamni dañu am frontière ak région Casamance motax mu yomb pour ñu dugg fa aussi communauté fa nek aussi dañuy muju dem ba nga xamni état bi buy wut ay négociation pour jamm ji delu ci il faut ñu impliquer président wu dekk yoy donc amona temps bo xamni wax deug yalla ñoñu impliquer nañ leen manam implication bu ñëk bi moy fexé ba ñom tam ñu dugg ci wax ci sen xalaat duggal ci sen loxo mais boy wut dara da ngay dem ba ci bir bo doxale ni bu amul aboutissement da ngay sétat nenen mu dem ba nga xamni ñoom depuis ci Abdou Diouf ñu dem Ablaye Wade ñëwé mu ni na ñepp xaar mom mu sét benen doxalin taxone yenen pays comme Guinée Bissau ak Gambie taxone ñu néwon len ñu xaar té bala ñu ñëw fofu sax war nañu wax Adiasso da war nga waxtaan ak mom ci lolu nga xamanteni ci motax jotaay bobu am ak ay woowu am ak ñooñu nga xamanteni ci faatu nañ ci nga xamne kenn mënu ko lim ci lolu yépp ci ayom suuf ak ayom yo xamanteni ci tayji mënon na ñak tayji waron na tollu fo xamanteni ci Casamance kenn du ko gëna avancer ndax dekk liggéeyu kay la dekk wuttu kay la ba nga xamanteni ci tay Adiasso da defena amna lo xamanteni ci war nga ko mëna sanni ci lolu nga xamanteni ci tay mo leen indi li te ñu nekk fi ci biir Sénégal wax nga deug adja lalla dug nga ci am solo waye nak adja ngone senegal dafa nek fi Casamance dafa nek fi senegal te li nga xamni adja abi li nga xam tay mo len yekati wara yekati askan nek askan wu ne tambale ci sunu president de la republique ba ci kep ko xamni yaangi di yow fi ci senegal ak lu ko wër jamm ji wonala itel ndax nak jamm moy jek moy muju waye li ngeen nek yeen kan ngeen ko tambali ndax bobak na gani ban solution bobak na gani yeen ci nek diko dox waye bobak legi ndax avancer na wala det parce que jamm jamm Casamance yag nañ ko wax waye dañu yaakaani bu ngeen deme nak yeen bay def demarche yeen jigen ni amna buntu yo xamni xeyna jot ci feñ ndax bobak legi xana yaakaaru len bi ngeen commencer ba na gani jamm ji diko jambat di dem kilifa diine bu ngeen dem waxtaan mom xeyna avancement war na ci meuna am parce que buñ ne plan doyen pour la paix en Casamance kon tay bu fekke ñew ngeen fi war na ne war wax nak ni kep ko xamni ki tay ya ngi nek Casamance wala nga nek jigen nek fi tay diin setan amna ci lo xamni adjangu ne war na leer ci sen bop parce que ñu koy jambat ñu koy soow diko wax dem ngeen ci kilifa diine yi dem ngeen ci kilifa aade yi boba nga gëni xana ñakul nak ni am ngeen tuti ak bo xamni man ngeen ko ci am bo xamni sen am ngeen ci yaaka nak ci li ngeen xamni mo ngeen di dox waaw lolu mën na la ci wax lu bari gis nga jamm Casamance ci jigen ñi nekkon en association ca Casamance dañu nekkon en association ku nekk fété ci sa bor di liggéey sa liggéey mu nekk ay kurel yu bari yi ci gëna mag nekk association bu ñuy wax Soforal ak association bu ñuy wax Bonketor ñu nekk ci sa côté ngay xex di wax ci jamm ji di ci dox di encadrer ñi nga xamni ñi la mini gañon di len defal ay formation di rassembler jigen ni mu metti lol nak ñu dem nak ba résolution 10e anniversaire résolution 1325 bu Nations Unies tax jigen ni joggé Casamance ñu ñew fi réunion Dakar ci 10e anniversaire bobu bi ñu ñewé bu ñu génné ci anniversaire bobu delu wat ci Casamance daal di xol nak seen bop xamni lu kenn man ñaara ko ko dakk astama ak mbolo ñu ne nak nañu boole suñu doole comme ñun dañoo nekk ci ay association nekk ci ay kurel di liggéey te ku ci nekk di liggéey ci sa côté te gis nañ ñu li buñu manko ñun ñepp boole suñu doole ku nekk indi sa énergie ku nekk indi sa expérience ku nekk indi sa xel mu rafet
dina tax buñ ko bolé ñu mëna tok ben togaay wo suñu sœur yi nak ñu xamni li mën nañu am proposition de résolution du conflit ñune nak nañu bolé suñu bop ñun association ñaar yi ñu gë won fi mais nañu wo suñu yenen sœur yi nga xamni ci yenen association lañu yépp boko xeyma mu nekk 170 association de femmes yo xamni ñom ñëpp ci loolu lañ doon yëngu biñ ci wotanté nak di liggéey bolé sen doolé daldi dem ci région de Kolda installé région de Sédiou mu nekk la région naturelle de la Casamance parce que bu fofu conflit bi da fi am ay exhaustion di am ay yëngu yo xamni ci L MFDC bi ñu né nak ñom tam comme laal na len il faut ñu dem ba ci ñom ñu installer plateforme bi bobu légui bi président yi jallé en commençant par le président Abdou Diouf jogé ci mu ñew ci Ablaye Wade en 2004 ñu wo Abé Diamakoun ñu waxtaan ci ak mom yi ñu accord yi ñu waxon dem na ba aboutirul mais batay nit ñi xadi wuñu wax dëgg Yalla di continuer rek bi élection yi ñëwé 9 candidats abi bala muy ñew yakar na ni amul na ay yeneen rew yi nga xamanteni ci ñoo leen gëna jëgé lu ci melni Guinée-Bissau ak Gabbi amna ay démarches yo xamanteni ci ñi ko ci doon def mais démarches yoyu nan ngeen mujjé ak ñom ak bëgg bobu ñu leen bëggaloon ak ñom nan ngeen doon def ak ñom effectivement en Guinée-Bissau kurel bi ñuy wax collectif des 4 pour la des 4 Casamance amon nañu rencontre avec le MFDC Abé Diamakoun fekk leen fa ñu waxtaan ci batay affaireu jamm ji bok na ci démarche yo xamni mën nañ ko comptabiliser ci démarche yi nga xamni ci ñu goor ñi mais nouvelle donne bi am moy jigen ñi ni ñi ci joggé tay mus nañ ko ci joggé waye envergure bi mu am ak résolution 1325 bi len katanal may len doolé wax len ni war nañu am taxaway pour l'équité de genre bi mu am sur so bobu mu am légui lay doga am ñu yaakaar ni nak doyatul pour ñu tok Casamance rek di ci wax comme du yefu Casamance kesse yefu sénégalais yépp la nañu ñew bokku ko suñu sœur yi nga xamni ñoo bokku suñu combat de développement combat de lutte contre les violences combat de droit des femmes tout simplement ñu ñew bokku ak ñom waxtaan ci genn ñu bolé suñuy doolé ndax lima wax rek lu kenn mën ñaar ko daax astaman waye ci biir lolu bëgg na xam trop laal la tamit lu mu xam ak luy xalaatam ci biir digeen ni ñu mobiliser wo pour bëgg jamm am ci Casamance ndax dañu sétlu won ni goor ñi rek ñoo jogoon ak sëriñ yi ak suñu kilifa diiné yi dinañ ci daan gis ay digeen mais pas tellement comme ni mu béré ni légui ni ngeen mobiliser wo dem ci dëkk yépp fu ne ngeen tek fa kenn ko xamanteni ci mo leen di doxal lu melni ngir jamm ji am fofu ci biir Casamance nan nga ko gisee digeen ñi nak vraiment man damay wax toujours dañoo tardé tuuti parce que conflit bi bu muy commencé jigen ñi jitu won donc suñu ñëwé ba tay jigen ñi xaar ba ané yi bon c'est vrai que doon nañu dox mais comme niko fili waxé ñi dañu jaar fi ñi jaar fi do xam kuy def ko lan ki fait quoi bolé wuñu won daal légui buñu bolo ñu commencé di liggéey di ci liggéey at yi yépp ñu ci liggéey bañu tollu fiñu tollu ñu daal di nem bon conflit bi comme ñun fi sénégal ci ñu tuddu Casamance du cas conflit Casamance rek du conflit Diola rek conflit bi ñepp ngi ci biir donc ñu wo ñepp waxtaan ak ñom ñew ni légui ëli ñu koy défé Ziguinchor comme chaque année ñu def ko Ziguinchor légui dañ koy yobbu Dakar ci capitale bi légui suñ ko yobbu Dakar suñu mbokk suñu morom yi suñu yenen jigéen yi yenen kurel yi ñepp duggal ci seen loxo comme ça ñu xeyna dañu mëna am touti entente ak wa ñu nek fa la ñaari ki ñaari protagoniste yi jigen lu bokk sax day ba wa jigen en général lu mu ñaan xam nga conflit bi dafa toll fo xamni jigen dañ wara ñaan di ñaan jigen lu mu ñaan en général yalla may ko ko donc motax ñu bëgg jigen ñepp duggal ci seen loxo bu ci ñepp duggalé seen loxo inshallah ñun yaakaar nañ ni yalla dinañ may ndam amna solo kon aja ngone man buma la déggé aja abi moy da ngeena jog ngir wote jamm bi goor ñang ci won naam jigen ñe ñi ngi ci won nak waye dafa am lu ci def ndax aja ngone comme li nga wax legi jigen ni lu bokku lu neex teet jigen fa tabarkalla bar nañu ko yermo kon bu ñu nekké ni ay nday lañu
manam ñi nga woté melni ñu noy yaay noy badjan noy mam ñoy seykat ci biir kër gi noy lepp nu ñu digeen kon tay li ci Casamance bu amé bu ci dom dé laal nu su min laalé kenn dal na suñu kaw mënoto dem tool mënoto dem fenn fo tok sa xel dalatu kon jek na jaadu na jigen yekkat seen loxo ndax nak fa tabarakallah dekk bi ñu nekk ni Sénégal amna jigen ñu xam fa tabarakallah and nañ ko ñun te amna jigen ñu xamni amna ci lo amna ñu njabot go xamni lu ñu ñaan yalla def ci barké muy ku melni suñu mam soxna mam Mariama Bouto ak suñu mam Ma Fawa di Wélé amna ci njabot go xamni ngi fi ak layani dekk bi ñu nekk di Sénégal suñu joggé ñun ñi di jigen ni ñoo ñu lu jambat jëm ci ñom ci katnu yalla barké sayyidna Mohamed yalla mëna ci def jamm ndax aja ngone nak comme nima ko waxe rek ndax tay ji ni avant ñukoy def fune daw nañ ko jëm waye nak fen dessou len fudul télé bi di Touba TV kon liñ fi seen ak liñ fi yaakar yalla bu seen yaakar tass kon liñ wara def moy bayyi xel nit ñi bayyi xel li nga xam moy émission bi rawati na nak émission bi ni def tay té émission bi ni def tay dañu bëgg nit ñi dégglo ñu xel ta bañ ñoo dégglo nopp ndax dëkk bi Casamance yag nañu dégg Casamance yag nañ deg jamm ji ci jamm problème yi ci Casamance bëgg jamm ci Casamance sa ajangol lenn mënu ci fajj kon fan la fi mu doon fan la ñu ko joy jambat ko jëmale ko dis ko yalla mi nga xam moy borom jami diko dis sayyidna Mohamed way diko dis kilifa diine yi di ñaan ñi nga xam ni ñu ni sétane kep ko xam ni yaangi ni sétane ci émission bi nga xam ñu ko def ci jamm en Casamance kon fa nga tok nga tok ñaan da def démarche comme ni ko defé ndax nak sunu mbokk yi ñu togandol tay ni ñu joggé dinañ ko andal ak adjang goné ci ñene fuñu tek sen tank ñu tek fa sun tank ngir jamm am Casamance kon lo rek adjang goné la lay déllo wat bu ko defé nga duggaat ci soxna ami mu duggaat ci li nga xamni mom lañ nar te jog ko mu di djégo te djégo yo yalla bam niir adja abi jërëjëf adja soda ñi ngi jaajeufal bu baax adja abi diko sante adja la lañ ngi lay jaajeufal bu baax ndax jamm kuy dox jamm ku ne rek jamm ngay am li ngeen def dafa rafet ñew ci seen ay mbokk julit ngir dara warul ko lu dum dox jam kon nak buñ defé non abi Toubar Fakal ñun sentir nañu ndax affaireu Casamance bi bamu commencé ak légui dem na ci ñi ci juddu won Toubar Fakal ko ci fekk tay ma ngay sey ñi am nañu seenu njabot Toubar Fakal ba tax xamoon nañ ci lenn lo xamanteni si bi conflit bi amé ba légui amna ben société civile nationale et internationale bo xamanteni si mi ngi ci doon jox djégo yu mak jé won na ci rôle bu maga en plus amona ci lenn lo xamantene si ci la alternance bi bi fi papa Abdoulaye Wade nekké nga xamni buñu yebbo xamni papa Abdoulaye Wade ci bopam jamm joju nim ko ci doxé sax sétlu nañ ni Touba Fakal la jamm ji ci ñëk am ci mom la joggé jamm ji ci ñëk am dem lu nit doon ragal la def Casamance démé won na no xamantene si pour nga duggu dem sax problème la ndax yaangi naan buma duggé ci auto bi dem duma yegg buma duggé ci bato bi dinañ ma dogalé ak yoon bo mënti aw bo doon dem Banjul sax xalaat ni tay ji bo xolé ben côté bi xeyna rebelle dinañ la dogalé do dem toll won nañ moment bo xamanteni si kudul jola wala ku dekk bir Casamance wala kuy lakkat ñime wo dem yoonu fofu legi na bëggon na xam ci ñooñu ban rôle lañ ci jé won ak bi fi Pay Abdoulaye Wade nekk ci alternance bi loolu lañ la ci jé won ak nan la déma won ak Labba Diabé Koun ba ñu mëna am ci jamm joju yépp nga xamanteni si Touba Fakal togon nañ fi ay at déggatu ñu dara ci Casamance duñu jamm loolu nga wax dëgg la dina déllu ci waat tuuti si li ngeen wax jigéen moy nday té ña nekk ci ciowli jigéen leen jur côté armée ak côté elle combattante du MFDC légui imaginer jigéen bo xamné yow da nga am sa ñaari doom ki nek militaire ki dugg ci biir all bi ñu dajé naka ngay supporter situation bobu té da na nek lo ci day am té ma yok saluer vraiment engagement wu jigéenu plateforme ñi nga xamné ñom ñoo polo tay nek ben fekk siñu fi ëpp na 10 ans ñuy xex ci li ëpp na 10 ans ñuy xex ci li ci lu tekk toguñu yendaluñu fananulu té ñaxanaay lañu tuddé fété wuñu fenn fété wuñu gouvernement fété wuñu MFDC ndax kat dañ ni kuy wut jamm ñaxanaay ngay tuddé do far fenn yow tal sa loxo ñaan jamm mo la war té nonu lañ doon doxalé ba tay ci mu am ci ay djégo yu bari ñu djégé won Casamance ñew fu ñuñ ndax amone yaakar fekk fa suñu mbokk sérieur nga xamni ak gen la ak jambon muy cousinage après plaisanterie ñu dem fa am fa ay journée ñaari fan toujours ci wutum jamm ji ndax bobu préla bi ñu won na
mu amat benen rencontre bo xamni en 2004 lawon ci Guinchor entre le gouvernement et le MFDC yoy yep nek ay djego yo xamni rek ci wutu jamm ji la amul batay waye duñu baissé les bras motax jigen ñi ni bu amul itam du tax ñu bayyi ndax ko amul jamm mëno am leen tant que yaangi dundu ci jamm ngay wut fexé nu mu amé ndax boko fekkawul sax peut-être sa njabot ko la fekké nak ñu continuer batay ñom xamni bi gouvernement waré am benen alternance 9 candidats yi nga xamni ñom ñoo demone campagne électorale ñom ñep tok nañu ak wa plateforme bi fekk plateforme bi judduna ñu tok ak ñom ku ci nekk ñu laaj la ba deux derniers candidats yi nga xamni ñom ñoo nekkon deuxième tour tay kenn falu ci muy le président Macky Sall ñu tok ak ñom laaj ko naka la mëna dimbalé Casamance mu kenn ci situation de conflit bobu ba ñu déllu wat ci jamm way ci biir fofu bëgg na adja soodu dugg ci jamm ndax dañ né toujours mag man na bayyi ci réew té comme que suñu kilifa diiné yi dañ fay nek ñu amone ku melni papa Abdoulaye Wade Touba Fakal bala muy dugg ci loolu mu dem ci suñu kilifa diiné yi waxtaan ak ñom ñom ñëpp ñu mobiliser wu and ak suñu mbokk chrétien yi Touba Fakal ñom ñëpp jox defena ku melni adja soodu dina mëna dugg ak ñun ci mag man na bayyi ci réew ndax lu baax loolu ñu defoon ñukoy fatiliku saasu nek ndax xalé yi saasu nek rek ñu di ci mëna jaar loolu dina ko jaglélé adja soodu ndax saasu nek kuy def lu baax diko wax saasu nek bu nit ñi xalé ba ñu war nañ koy jox cadeau bu baaxa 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 baax mu ci duggum ñun ci lu baax lu baaxa baaxa baax ndax ki nga xamanteni ci sa yi waxe nit ñi def wala sa yi waxe nit ñi ni deglu leen ndax du genn dara lu ñaw ci gemeñum gi war nañ ko bayyi ak mom mu dugg fofu ci mag ñi nga xamni mag ñi tamit dañ ci jog japp ci bu baax ak seen kette lay carte rawati nañu jigen ñi nga xamni ñoo jur jangoo ni nga wax lu am solo fa tabarkal wala ko dañi bu gone bu lu xam sété mu mëna borté tay mag yaakaar na ni cadeau gog nga wax dama la koy gën delo jaglé watal lako ndax yi say tank ak say loxo ak say beut ak lu meuna doon rek ci defar la jëm kon tay li nga xamni tay wax nga ko yalla def na ñun ñu ci waxtu bu nek ak sa ku nek kon li adja ngone li nga xamni tay wax nga mako fas na ñu ko yene tal tok fin tok tambali liggey bi fin tok ñi tambali liggey bi bu sante yalla jul ci yonti ba nopi ñi ngi tal suñu loxo kep ko xamni yaangi ñu deg muy kilifa diine muy kilifa ara di wax nak ni adja ngone jog jot na ndax nak Casamance sun Casamance te jigen ñi nak tabarkallah kuy wal yaan ku ne sa dëkk dafa teug te it nak kenn ku ne ku jigen tok ku ne ah tay jigen ñi tay ñu ngi représenter fi ñu tok kon lu melni sa amé kenn ku ne na sayram daw nga delu sat sa xel ci yalla te jog duggal sa loxo bu xem nak dara ndax wolof dañu domb sax sot la bok te li ñuy def nak diko waxtane ki nga xam moy kilifa rew mi war na mëna dégg ndax wolof dañu ku ne sédel te bëgg ci dara su la né jeex nga war ko dum te it domb nak sot la bok te rewmi di Senegal Casamance nek ci biir képp ko xam ki dugal nga sa loxo ba jàmm amaati kon yàlla dina la gisal boppam ta fayal la boppam kon nag ki nga xam muy suñu njiitu réew bu nuy wax tey dañuy jëkk a jàmbat jëm ci moom dinaa bu kilifa diine jàllee di jàmbat nag jëm ci ki nga xam ni mooy suñu présidente ki nga xam ni mooy soxna présidente de la république muy Adja Marème Faye di ko tàllal loxo di ko wax ni ko jigéeni Sénégal ngi toog jigéen ni Casamance ngi toog yaakaar nañ sa borom kër yaakaar na la yàlla mais yaakaar nañ sa borom kër yaakaar la te it na yaakaar nañ ni dina mën a def àndandoo def délégation jóge fii ci Touba TV àndandoo Adja Marème Faye dem Casamance te bu ko defee yaakaar nañ dinañ ci am ndam te it ki nga xam ni mooy borom kër gi di Modou Mbacke Faye jàmm rek ko intéressé ndax démb rek ki nga xam ni jëw nañ ñu ñu bàyyi ci biir kër gi muy Papa Abdoulaye Diop ak Am Faye tey bi ñu waxee ni lii nga xam ni tey ñëw ngeen fi li nga xam ne moo doon tem dañ ko daal di bàyyi daal di jublu ci lii nga xam ne kon jigéen ñi ñu ngi dugal seen loxo mais góor ñett seen xelin ci ndax démb ba nëgal te duñu nalawu ñu kon fa tabarkallah adja ngone suñu defee lu mel nii muy appel bu mel nii defuñu ko benn yoon defuñu ko ñaari yoon waaye tey nag da ca gën a ñor ndax nag fi ñu ko defee ci la fan lañ ko defee Touba TV ñan la jigéen ñi jóge nañ Casamance bàyyi nañ ci seen i càmmañ bàyyi fi seen lijaay bàyyi fi seen i borom kër ñëw toog fi ci Touba TV di télé bi nga xam mooy lëkkale askan wi di télé bi nga xam ne lépp ñëpp la duggaanti émission yi lépp ñëpp kon yaakaar naa ni ngóole yaakaar naa ni am nañu ci am yàqin bi toll ni lii ngeen fi jooy jàmbat ko
dina faju ci katmu yalla yalla nako yalla def kon aja ngo ni may defate moy ma bayila wat nga demat ak aja lalla bu ko defé mu duga ci nga xamni moy deug la aja sodo lol la beggon nga wote ko ndax tuba ci xalla da xamna fa nga jëm te ñëmé nga ko lol ci katunu yalla ba taxna bala may ñew ci abi damay ñewat ci lalla lalla ñun jigen ñi ñoy jur ñoy yor njabot gi ñoñu di xex jigena len jur kenen kuy def safan baat jigena la jur ba taxna ban appel ngay def ci jigen ñoñu nga xamanteni ci ño kilifa yi nga xamanteni ci ñoy def ñaawteef yoyu ñom dañu wara délo ci seen xel délo ci seen xel ci wa MFDC ak wa ki armée bi fuñu dajé war nañu mën tok waxtaan parce que fétal yi amul ben jëri da ngay fétal ko xamni ndeké na bok nek bay yow gissoko parce que dang ko sen de loi nga fétal ndeké saraka la sen yaay daldi am problème wallahi sen yaay nek ci digg bi du xam numuy def wallahi wa du xam ban réaction lay am donc tay ñaari dooma ma jakarlo dañu wara tok ñun ñi leen ñaan moy ñu ñew ñu tok waxtaan lepp lo gis waxtaan bo gis buñ bu ñepp boole xoli boole xeli yep dana soti inshallah ñu leen di ñaan ñu genn ñu ñew waxtaan na ñew waxtaan ak sen yaay ñu ngi loon di wo na ñew waxtaan ak sen yaay ñu trouver solution bo xamne vraiment jamm ji dana del ci Casamance xex bi jeex da jamm ji dal da def sax dak ci bir lool rek mo tax jamm rek mo jara ñaan ndax ki am jamm moy lek ba sour moy dugante moy demelante moy fekelante tay Casamance bo fa deme ba gis ñi nga xamanteni ci buñ doxé rek sa yaram daw mi ni dag sen tanki ñaata homme de tenue ño fa faatu ñaata dooma adama ño fa faatu kenn mënu ko konté kenn mënu la jël ben lim rek ne la lim bi la ba taxna soxna abi dafa am lo xamanteni ci depuis 2004 ba 2012 suñu président suñu papa ablaye wade ñukoy ñaan fa lu gudd ak wirgiyam don nako ci dox mu donon djégo yu rafet yo xamanteni ci kenn duko faté ba Macky Sall ni mu ñëwé nek ci organisation bi ak négociation yi ak yenen yi nga xamanteni ci mom dafa ñew teural benen formule bo xamanteni ci mom la fassiyene ligéyenté ak yeen pour jamm ji sax Casamance kon defena bu nu amé ñaar ñu mel non Touba Fakala ñu xamni Casamance ak fi ñu nek ben la ñu xalaat ni jamm rek mo fa wara nek ba mu ñew momitaat gënewat benen formule bo xamanteni ci mom la bëgg doxale ak yeen yi nga xamanteni ci région bo dem amna kula fa représenté de passage ñuy nuyu sen présidente bi nga doon wax sank Touba Fakala ndax kuy jog jamm ku nek rek war na la jappalé ci jamm gi yow loolu mo ci sa xalaat ci loolu ci Macky Sall ni mu ñewaté daal di koy renouveler duma doyal ci sant jigen wa Casamance ci djégo yi ñi def ñogi organiser ay prière di ñaan ci jakk yi ndax ñaan lu am solo la ñaan bi doore wuñ ko fi fañu tok ñoko doon ñaan ndax suñu kilifa diiné ya nek ci Casamance dina ci bolé Fansou Bogna mu nek élément ratibu Bindiona mom itam bok ci ñi nga xamni wax dëgg yalla ñoom ci yëngu bok na ci kuréel yi nga xamni ñoom ñoy andando di dox di wax di organiser ay journée de prière ay marche ak mémorandum bu ñuy déposer ci palais gouverneur Ziguinchor lepp rek pour woné sen taxaway ñu dal jamm lañu bëgg té bëgg nañu mouvement force démocratique de la Casamance comme dañu nekk ci ay patch ñu sét naka lañuy bolo nekk ben pour ñu mëna tok ak état bi pour ñu mëna tok autour de la table de négociation pour que jigen ñi bok ak ñom tok woné ñom joxé tam sen proposition ndax affaire bi yag na yag bo xamni lamu yag bari la bari légui li suñu ñaan moy dal ñu bok nek ben nango tok à la table de négociation té mu nek lo xamni bu mu yag ni mu yagé ndax wax dëgg yalla yag na il faut ñu tok ndax wax dëgg yalla nit ñi son nañu luñu xadi nak bëggatuñ ci dara waye du téñu wax ni wax dëgg yalla yag na nouvelle formule bi xam nga toujours est-il ñom dafa nek problème bu sensible bo xamni mëno tok tok rek wax ko ndax dégg na suñu ambassadeur Sénégal en camp bi bi mu ñëwé rek seen réunion ambassadeur yi Babacar Diagne ñu nekkon directeur RTS mu dégg ci ben journal muy wax ni président Macky Sall mi ngi ci wax dëgg yalla bu baax di am ñi am ay rencontre que am nañu yaakaar ni affaire bi peut-être tek-tekalal bi nit ñi ñoo mënul gis ni muy démé waye ñom ñi ngi ci liggé donc ñu am ci yaakaar di ñaan loolu ñuy def ñu gaaw bu ñu gaawé aussi ñaan yi nit ñi di ñaan yalla leen dimbalé amin ya rabbal alamin gungé leen
waye ñu gëna rafetlu élan de générosité bi nga xamni suñu sœur yi yenen région yi bu len wo fañuy dajé ci réunion ba ku nekk ak sa yéene ngay ñëwé fep fuñu taxaw buñu waxé ku nekk sa yéene ngay ñëwé ñu and sék suñu ben mak bo xamni mam yassine camara madame lakh mo nekk présidente comité d'orientation bi ñu nekk ci liggéey bo xamni depuis presque 2 mois kenn yendalul kenn fananul suba ngone ñoo ngi ci di dox di wax fu nekk ñu recevoir ñu té wax dëgg yalla fuñu dem ku nekk day rafetlu ba paré and ak yéene té diñu accompagner ak ñaan lolu amna solo ba ci fi ñu ñëw fekk leen yeen ni ngeen di jëlé parole bi diko waxé neex na ci suñu xol duggu na ba suñu لا tay ki nga xamni moy soxna president de la republique warna jakarlo ñun ta xamni ñun ñi day tok tay ay yaay lañu tay joy yi muy joy ci xolam lako tibé ndax nak di jakarlo sa doom ñuy tire muy dé di genn ak sa borom kër mu genn dem min dag tank bi du genn ak loxo wala min dal ci kaw mu yem fofu tay mu di ay ati ati at aja ngone kep ko xamni ki da nga ni neex na ci xol da ngay wax ndax té mag lu mu wax ba wuro ngonam dal ci deunam deug la ci mom metti na ci ñun ñepp donte ñun ñi dekk ñu fa nak ñu nekk dakar gi di sénégalaise ni yeen giñ na ko jëmi rasulallah li ngeen di dund mom la ñuy dund ndax li ngeen di yegg mom la ñuy yegg ndax dom kenn ku nekk xam na ni dom ni mu neex neexul dafa metti dom neexul dafa metti waxuma la dara way di and ak sa borom ke di dem ba ci yagg gesso rek ki fekk ci suuf di and ak sa soxna jekko ci yagg gesso yegg fekko yalla def yalla mom ko tey lim koy mom moy li nga xam moy ay bal ak li nga xam ko tabaka mo ay min te manana ñak waaw aduna lu ko fi jar te aduna kenn ku ci ne muy julit bi muy chrétien muy ku meuna nek kenn ko xamne yaangi ni deg na delu ci wat xel te li tax ni wax ak li tax ni daw am pogna dongal bu de alal aduna bu le lu ñu xëccio kenn ku ne di ko fi bayyi te du lu yag suuf te aduna du jeex kon na lu wobati ko aja ngone jambat nak li ñu jambat yalla nako yalla gis te sorongo yi nga xam tay ñun ñepp ko ando bokk na ko yow yalla nay doon lu koy séral muy ndox mu sedd guuy ta baña doon ay rongoñ fi ñu tok do waxtaan yalla mi nga xamni moy dimbali jamm yalla nañu deg li ñu joy di jambat ci sayyidna mu yalla nañu deg ba li ñu am ci safara kon nak aja ngone dama lay bayyi waat dafa tabarkallah xol ñepp toyna nga demat ci soxna lall bu ko defé rek ñu kon ci appel bi bu ko defé xeyna njitu rew mi dina deg ak ñi nga xamni ñoy responsable ak ki nga xamni moy premier ministre di mi touré de sunu nawlé di sunu moromu jigen aja ngone deug la aja sodo li dañ ko war di wéyel sa su nek soxna abi ñi ngi lay jajeufal bu baax soxna lall ñi ngi len di jajeufal ndax li ngeen wax moy woné ni ay jabot rek ngeen té jabot tabarkallah jabot ñepp lay doon ku ci am dom ku ci am mak ku ci am rak tay aja sodo bo demé ba casamance do dugg ben keur te newula sama baye diw ñak na ko ci wala sama dom diw ñak na ko ci wala sama yaay da ngay fekk ko xamanteni ci biir keuram la nek bal fekk ku ci biir keuram ci biir neegam famu nek fat ko nga xamni kon ni li jurul jamm ba tax nak tay bu ngeen ñewé nak bëgg jamm joju touba fakal ba ñew fi ci sénégal ñew fi ci dakar ñew ci fi ci télévision touba tv muy nga xamanteni ci moy télévision bi nga xamanteni ci moy lekkal askan bi lolu sante yalla la julli ci sayyidina mohammed sallalahu alayhi wasallam comme ka dem nañu nak ba nga xamanteni ci bamu commencé ci 1982 ba tay jokonté nañ ci ñi fi jaar ak ñi ci def ay djégo ñepp waxtaan nañ ci bamu leer ci bop nit ñi légui nak ci li ñuy ñew ak ñom moy li nga xamanteni ci mom lañu organiser li ngeen organiser ak lutax ngeen organiser ko mom mom lañu bëgg waxtaan ak yeen ndax liñ nan netti ci lamuñu bop borop ci la dakk ba taxna soxna abi dañu bëggono xam lan mo tax ngeen organiser li ak nu ngeen koy organiser ak fan la amé ak ñan ñoo ci bok aja ngone lool la sax ndax té mak lu ko jëglo da koy wax lo ndax jambat bi yépp amna solo waye deug deug bit bi leen taxa jog ba nga déplacer wu ba ñew fi ci télévision bi dafa jek jaadu ngeen exposer ko nit ñi ñu xam leen taxa jog ak ku leen bëgg gis fan leen di fekk ak ku bëgg and ak yeen ci liggéey bi nan lay def ak fu leen di fekk ak fu ngeen koy defé ak ñu leen andalo li nga xam moy xex bi bo yalla def nu am ci nam kon xana ma bayyi waat rek aja ngone nga dalal abi soxna abi waaw légui bi nga xamé ni wa plateforme bi déplacer wu nañu
amal sen journée de mobilisation ñu commencé ko depuis Casamance ñeu ba fi Dakar ñu wo suñu natango jigen yi nek Sénégal comme nima ko waxé région yépp kurel yi nga xam ni ñoy yëngu ci affaire droit de l'homme ci jigen ñu bok liguey bi de tout temps association fétière yi nek Sénégal yépp ñu wolé pour bok ni ñuy liguey pour organiser au départ marche la won waye comme ay républicain ñu té Sénégal dafa am calendrier républicain déposer nañ suñu lettre yépp pour woné liñu bëgg marche la won ak symposium légui nak biñu déposer lettre yi yëgal nañ ñu ni marche bi mënatul né té njitum réew mi aussi du ko fi fekk ñu ni gannaaw marche bi mënatul nek symposium bi si ses la dekk la légui ñu wax ni nañu maintenir mobilisation bo mu ñu amone waye nañu dem si ses def symposium bi avec notre ministre de tutelle peut-être avec le premier ministre qui est aussi une femme comme nous ak ni ñen ko waxe Adja Mimi Touré ak soxna yi président parce que yoyu djégu madame Faisal jigen ñi wa plateforme ñoo ñu fekk ñu ak comité scientifique de place wu ñu cette les cette autorité ñi nga xamni war nañu mëna yeglu ci ñom wax ak ñom légui ñu ne comme mënatu ñu marche bi batay buñu taxawé def suñu déclaration wax suñu xalaat wax suñu bëbë peut-être marche bi mom déplacement bi waye du changer dara si liñu bëgg jallalé comme message liñu bëgg jallalé comme communication liñu bëgg nit ñi yékk ko bu li wéso nak peut-être marche bi buñu démé ba ñu am écho favorable si symposium bi marche bi parce bu yalla défé mu wara mëna nek mu daal koy programmé wat mais pour le moment on s'en tient au symposium bi nak vendredi 24 lay doon 6s ñu ni le matin là à 9h toute la journée du vendredi ñu wo ci jigen ñepp nak way fofu soxna abi ma defé ni tamit lolu li waral marché bi do am wax nañ len ko bu baaxa baaxa baax waaw dañ ñu jigen ni wa plateforme bi dañ waxon ñom bañuy liggéey le président de la république l'actuel lañu joxone sen memorandum mu waxante ak ñom ñu bayante ci cadeau légui buñu defone marche bi memorandum bobu lañuy marche bu buntu palé mu génn ko ñu jox ko lu rafet lay rafet lay nonu lañ ko bëggé won bañ démé nak ba xamni nekkatuñ fi ñomit kéro bañ leen waxé ni mënatul né ñu ni ñom buñu sañoon mom mañu waxante lon bamu dig len lim len dig duñu set kenen kuñ koy jox kudul ñu jox ko ko mom mais à main mo len gënal té kérok bañ ñu waxé ni marche bi mënul nekk ñu nekk blaise sangone ñun ak ñi doon réunion ñepp organiser ko madame cham daldi wote zigen so fekk ñom tam ñuy liggéey di réunion par téléphone ñu wax ni yeg nañu marché bi mënatul am kon symposium bi mën na am waye lettre bi ñom buñu amone li leen gënal il confirme que bu amone li leen gënal ñu jox ko président mais à main sans intermédiaire mo leen gënal kon mën nañu def symposium bi marché bi ñu sur soi ba kérok muy mëna am ñu marché tek ko ci loxom comme ni ko bëggé ndax bëgguñu ci intermédiaire té man xamna ni ci sama xalaat tay dina leen doon gënal tay même président bu fi dul nek tay mu joxone ko tay ku melni la grande dame muy madame fay ak suñu premier ministre Mimi Touré mi nga xamanteni ci tay képp kuy jigen rek am nga mbekté ci mom tay tamit kuy jigen rek am nga mbekté mo xamanteni ci am yakar ci ku melni la grande dame muy madame fay kon tay dama def ni tay même bu fi doon jogé yeen dina len gënalon tay mu jox ko ñu mel nonu ngeen jël lolu ngeen warono jox tek ko ci seen loxo da fay melni ñom ngeen ko jox su ko defé jigen ñep daal di mëna mobiliser wu ñu xamni ñi bëgg jamm ñi gi dox
pour jamm jojo su ko defé adina kon dina gëna xamni dal ñi ñi ngi dox jamm au lieu ñuy dem ba CCS diko fa defé nga xamni mbolé ma fay dem rek ñokoy xam déjà amana ñu gënë ko ci télé bi nit ñi sokoy xam nonu man ci sama xel defé na lolu tamit du leen doon gënal la dal waaw lolu mo ñu doon gënal mais xam nga dëkk bo ca nekké nga nekk ko xamni té républicain buñ la né li mënul am da ngay tok ci lolu gannaaw ñun jamm lañ doon wut ñu né ñu ah jamm ngeen di wut waye marche bi encadré le personnel nécessaire pour encadrer marche bi entour pour des raisons yo xamni peut-être ci biir yépp mënu ñu ko wax dañuy mën lu dul teunku ci liñ wax waye batay madame le ministre le premier ministre Mimi Touré bañ ko rencontré wax deug yalla dalal na jigen ni waxtan bamu waxtan ak ñom dal na seen xel accueillir na len waxtan ak ñom dal na seen xel soxna njitu rew mi aussi dafa ni sax bu marche bi jotté dana du len xaar fofu day ñew and ak ñom marche bu buntu bi ñun dañuy and ak ñom waaw day and ndok ñom kon lolu comité scientifique ba demone à sa rencontre lolu lañu rapporté ci waye nak jambe bëgg bëggum yalla waaw li dal lañ tek suñu loxo ñu ne batay comme mënatuñu marche waye nañ dem symposium ba peut-être que radio télévision ñepp dinañ ñu ñu taxaw wax liñu cadeau biñu bëgg jallalé transmettre message biñu bëgg jallalé ñepp dégg ko tay xaar nak ba yalla may ñu marche bi bu boba ñu daldi and ndok Sénégal jëru Sénégal yépp marche jërëjëf madame Sine madame Abi Koli xamna li dess ci waxtu ñu sax baretul waye li ñuy gëna def rek aja ngone moy nga gëna ñaaxaat suñu bokk yi gëna waxaat li nga xamni ndax jabor soldat nga tay bo gisee ni ma défé ko dama xamni nak ñoo ñoo ñu nekk ak lamu dundu mom moko dundu donte nak tay fama demal dem na fa ba yaaka ñew waye xamna nak kenn ku nekk nak tungu ni du tém ñu natal ndax nak bu kenn duko sol ap ëkkata borom li jonn jabar soldat nga ma sha Allah tay ñi tam dekk joge ci soldat yi kon li soldat di dund yow xam nga ko motax tabarkala liggey bi doxal nga ko comme li war doxé li ñu def rek aja ngone moy marche bobu xam nga marche liko waral moy am lo bëgg diko joy di jambat bëgg dara gog nak taxul nu sol bubu rouge taxul nu tak ay foulard yu xonk defnu grève de faim ku doon def grève de faim bëgg dara bu doon faju kon Casamance gi tak grève de faim ba am wër kenn ku ne wala fukki fan ngir boko defé Casamance am jamm kon jarna add bëpp defandoko waye nu defnuko li ñuy def moy pexem jigen li ñuy def moy li nga xamne moy rogoru yaay bu dekk bu tangé ba tang wala sa borom kër ngeen nekk bamu nekk ba tabarkallah mu jaxoso ba jaxoso ya koy delosi non lañuy bëgg délo ci nga xamni askan nga xam ñoo ni ci Sénégal ta man dara ci réew mi ta am ño xamni suñu waxe yalla dégg am ño xamni suñu né bayil ñu bayi am na xamni suñu japp leen japp tay mom lañuy marche jëm ci ñom marche bobu nak dox ay ñu wërwërtiko di ñaan ay autorisation ak lenn wala ñu encadré ñu dem présidence wala ñu dem assemblée wala ñu dem fenn dañu tok fiñu tok diko jambat diko jëm ci ñom te yaakaana dinañu dégg aja ngone su ko défé ñu gëna waxtanaat ak ñom gën leena ñaax gën leena woto defaat appel bi su ko défé kenn ku ci nekk fo mëna nekk sam xel dina nekk fi ndax té suñu jëm ji tabarkallah bi ñu togg way wax kenn ku ne yaram bu ne daw na aja ngone ma bayil rek nga yeggal li ci dess xamna li ci dess ci temps bi baretul su ko def nga jox leen ñu def tour de table ñu teunk dal di koy delu wat xamna den leen joxat sax ndox dajé ndax waxtaan yu doyagul liñ ci am ci temps xeyna bariwul waye duñu leen wat ñu fi ci studio bi ñu togaat waxtaan ci li nga xamni moy jammi Casamance yalla na ci yalla def jam aja ngone oh aja solo ni ko waxe rek di sante soxna abi ak soxna lalla bu baakha baax di len jajeufal di ñaan suñu borom bobu tabarak wa taala rek ci barke wéru gamu gi nga xamanteni ci moy wéru sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yalna yépp antu yalna suñu borom dégg té adja soda rek délo di def appel ci sa xarit ba madame fayla grande dame touba fakal rek bis bobu heure buy ñew rek ak di and ak yeen ñun mobiliser wu nañu mak adja soda fasiyene and ak soxna yépp nak ngir jamm joju rek
ñepp seenu ci katunu yalla di ñaan mbolé mu julli rek ku nekk rek na ñaan ndax kenn xamul gemign gi am amin di ñaaxaat tamit delu rek di ñaan suñu kilifa a diiné yi ñi nga xamanteni ci sa su nekk rek ñi ngi ci ñaan diko jité ak di jital serigne cheikh sidi mokhtar mi nga xamanteni ci musta diok di ñaanal mbokk julli ji nga xamanteni ci ño nekk ci casamance ak képp ku fa yéwo rek ba taxna adja soodo ci bir lolu rek bëgg na adja abi tamit di gëna fatlikou bis bobu nga xamanteni ci ñang koy def fele ci cisses sa so waxe rek nang koy fatlikou ndax julit yep tew ci mais bëggon na xam tamit ña nek casamance ak seen autorité ya fa nek ñi nga xamanteni ci ay borom bop lañu ay borom barké lañu ñi ay sëriñ lañu ñi nga xamanteni ci nasaraan bi lañu nek est ce que ñom tamit mobiliser wu nañu pour ay wi am fa ndax amna ci ño xamanteni ci ay borom barké lañu ci biir ay wi lañu nek di ruux ci suuf amna ci ay sëriñ ño xamanteni ci kaw lañu nek ci biir di ruux est ce que ñoñu ñep rek taxaw nañu pour mobiliser wu pour jamm jow di am casamance ndax ni ngeen ko bëggé bëggé wu nañ ko nonum dëd ni ñu ko bëggé bëggé nañ ko non néna leen jigéen ñi ta casamance bayyi wuñu benn ruq bo xamni kilifa diiné da fa nek ñun liñu boole metti ñu dafa bari casamance kuko xamul da ngay dégg ni rek do xam nu bindo mais casamance ñafa nek ay musulman mën na wax ni ñom ñoo gëna bari té mu nek dëkk bo xamni juma yi ciosan yo xamni bamu amé sax ñun ñi juddo mu nek ay bëreb yo xamni dañ fay gamu di fa mu nek bëreb bu ñaanu kay yo xamni yu yag bëreb bu ñaanu kay yu yag mënuma joxe dat mais bëreb bu ñaanu kay yu yag yo xamni ñafa nek dañuy and ci téna leen légui ni ku bok ci kurel biñu taxawal pour affaire ñaan jamm casamance muy iniman ratibu bo biñ yona di fa bo ñaan yalla na leen yalla yok sen taxaway ak kilifa église bi ni nga xamné ñom itam bok ñom ñepp bok kurel ñu bok di ñaan té chaque fois dañuy dajalo di ñaan dafa fekk ni nak mënuñu ko tek daal divulguer ko dañ koy def en secret di liggéey li ñuy liggéey ciego yi ñuy am ba nga xamné ñor na pour indi ko ci population ñu koy togg waye togg ñu ben yoon ñoo ngi liggéey di dox di wax waye nak dafa fekk na ñu jigéen yi tam comme dañ sé am wal motax ñu né nañ ci bay suñu wal nañ ci bay suñu wal ba paré nak dañu yego ak ñepp te buñu teub rek ñew dañuy jéego bu ñu am dinañ tok waxtaan ak seen ginaaw waaw ñi ñu wara waxal wax leen mi ñi def fa ñu jëm ñaanlu ba paré nak daal di top yoon bi comme ñu défé bu ñu ñëwé top kilifa diiné yi dafa dem di saxu ñaan ndax ñu Sénégal loolu lañu baxo dëgg la ñaan lañu baxo té yaakaar ci ñaan gi té ñaan bi yaakaar aussi yalla yalla soxna lalla tamit bëggon nañu momit mu am lool ñu lum ci sanni ci biir bolo gog rek ñu taggawale ko soxna lalla ci biir bolo gog rek bëggon yok li fili wax pour mobilisation jour bi vendredi la vendredi aljuma bi di ñew la à partir de 9h lay doon le matin ci suba ci lañuy ñew wante fa lañuy yendu légui dañu ñaan ñepp ci kep ku fi ñew ku fay ñew nga sol lu wex waaw ku nek tenu bu wex ngay sol nga ñew waaw waaw ma ngi taggu ñep di leen remercier vraiment ci invitation bi sedd na suñu xol da alhamdullah yalla na leen yalla fay koku moy adja lalla jaata xana ni ñu def rek moy jox madame sine abi koli mom tam mu taggo rek dal di gëna ñaaxaat nit ñi ndax télé ci waxtu bareetul wa di ñaaxaat nit ñi rek di wax ni ñoo ngi jéggalu bu fekkonté ni wax ji amna lu ci ñaaw di ñaan yalla suñu xol mo fess suñu yene ree té di sante ñi ñu fi fekk ak wa radio bi ak njit geek mom radio bi yépp ñoo ngi leen di ñaanal yalla yalla na seen taxaway yag amin yalla na leen yalla yok sutur amin radio bi yalla na jëm kanam yeen ñi fi fekk da ngeen ñu accueillir wax dëgg yalla à bras ouverts jappal ñu tatagal ñu yalla yalla yagal seen taxaway te may leen gudd fan bu and ak wet ñu bok ak mbolam ci lu lay jëf jëf ko li adja ngone loy tago del di sante yalla rek di jurit ci sayyidina mohammed dañ ñi wax ni lepp luñ fi wax rek yalla nañ suñu borom dégg te nangul ñuko suñu togaay bi ñu tok yalla na bok ci togaay yi nga xamanteni ci dañ koy tok di fatlikou naan ñi ngi fatlikou jour bañ toge di ñaan suñu ñaan gu reey gogo suñu borom ba suñu borom nangul ñuko casamance sax ci jamm adina bepp sax ci jamm ndax jamm ci la lepp xacc
ba taxna damay jaajeufal bu baax madame Sine Abikoli diko ñaanal yalla dox bi mu dox ba yeksi fi moko lalla jaata yalla nako suñu borom ful mu doon ay xéewal te suñu borom nangul len ak bép jigen bo xamni rek yaang ci région yi di dox li ñuy dox ba ci sen président bobu ngeen di waxtu barfakala ñing koy tatagal diko ñaanal mom tamit diko ñaanal dal yalla ne lepp yomb ci katanuk yalla aja sodo mang lay ziar bu baax dila jaajeufal di nuyu bu baax sama rek ju baax gi nga xamanteni ci tay mo feul ak man ci sañse borfet bi muy adjaratu marema tion di nuyu yafat ak soñu bu sama rek gi nga xamni sa suma gisul rek dina wax abdullah hat mang lay nuyu bu baax di nuyu sama borom keur seigne fallu sama rek gi dom gi neena say mako tuddu rek day xex ak man seigne fallu di jaajeufal bu baax sama mak Cheikh Ndiaye Thioune diko ñaanal fanu gudd ak wergu yaram sama borom keur Cheikh Aliou Nio mang koy ñaanal bu baax leppul mu man ren yalla na man luko upp bu dewe ne ci katum yalla nan sama yaay boy dundal ba mu yag sa dund gi na amna njariñ assalamu alaykum wa rahmatullah taala wa barakatuh ma sha Allah dund gi amna njariñ way sa taxaway tam amna njariñ fa tabarakallah ndax wolof dañ nak lo xam xam ma demba gën la xam bopam ndax tay bo gisé li nga xam moy émission bi gis nga tay niñ ko gérer fa tabarakallah aja ngone don soxna so xamni borom tenu la te itam don borom xel mu rafet ma sha Allah and ak borom keurum di élager alunya ma ngi jox ci sa loxo ma ngi jox sa cadeau kep ko xamni soxna borom tenu nga ma ngi koy tek ci sa loxo diko nuyu diko ñaanal jamm li ñaan fu meuna tok na tok sene na ñaan Casamance am jamm ak soxna ñi nga xamni ñoy seen borom keur ci bi keur gi ak kep ko xamni yor nga tenu rek ma ngi jël nuyu bi tek ko ci loxo aja ngone mu jotali lu ko ci ndax nak fa tabarakallah liggey bi rafet na te it nak dañ ni nak bu wéj wolu wolun bejeenam duko wokuto fa tabarakallah nga doxal ko nak ba dox bo lu am solo dox bi tabarakallah jaar yoon te lepp niñ ko wara waxtane nga wax ko bam yegg fa tabarakallah kon ngone yalla na la yalla bayyi sam xel dila wax nak ni émission bi yalla bu suñu mujjantal di émission kon ñi ngi lay sante baax di ñaan suñu yaay jojj adja fan jaay at makam gi mu demal yalla bu mujjantal gi dem ngi di suñu cham elage cheikh tourne way seigne fallu sama xarit bobu duma fatte kumen adja sofi jaay ñi ngi leen di ñaax jëlé wax ni ñu jog leen ñi ngeen ñi ngeen xamni yene staff bi ngeen ñi ngeen xamni tabarakallah bu ngeen waxe njit rew nit dina leen deg donte yi nu lifu nek seen loxo lañu mu adja sofi ñay bu sefa ñu koy ñaan mom itam li ñuy waxtane bu ko degge nak borom njit rew mi deg ndax soxnaam sos nak amul problème lu mu deg dina ci dugal loxom kon adja mari fay ñu lay talal loxo dila wax ne say yaay say bajjan say mak amnañ jaaxle gi ñu bëgg gi ñu am moy leen moy Sénégal Casamance am jamm jojj yalla nako yalla def ñi ngi ziar kep ko xamni ki yaan doon setan fi ci Touba TV di ziar ko melni Cherif Abdourahmane Fall Tilala di ziar ko xamni ki adja daara geey duma ko fatte ben yoon waye sama mag adja Ndey Diagne duma ko fatte di ziar kep ko xamni yaangi doon bayyi xel ak wa Touba Promo Cup jël nuyo bi tek ko ci loxo adja Bintou Janor ak ñom Aïcho di en ziar ñom ñep ñu soppé soxna Khadija yoy di ziar suñu doomi ci bi kër gi adja Ndey Ndjay duñ ko fatte waye Babacar Diop Ida Nguer Ousmane Boub ki nga xam ay Babacar duñ ko fatte ak suñu doom ju goor yi naka duñ lo fatte ben yoon fa tabarakal adja ngone yegale Babacar cameraman duñ ko fatte ci xel mu selmi ak liggey bu rafet bi kon adja Abikoli ñi ngi lay bégué adja Lalla Diatta ñi ngi leen di bëggé di wax ne leen waxtaané yalla dina ko dégg kon yalla bu ko déggé yalla na ci indi safara di leen jox ndox dajé aji mak jamm di wax fu jigen mëna nek rek yalla na buñ ko def ba nopi jamm wol ba dikku ci Casamance am fa ba ay bañ fa am ci barke sayyidina mohammed yalla man nako am nako yalla nako def ci barke borom wër wi nga xam moy wëru gamu di wëru promotion di sante yalla rek di julwat yent bi di sante serigne fallu sama xarit di ñaan ginnaw suñu bakkan yalla na gisee serigne fallu assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh